waaye toog ci plateau yi di ñu bëgg a rey Cheikhu Tidiane ak di yooxoog affaire bi nekkul foofu de toog ci plateau yi wala dugg ci tànt yi ñoom genre saab yi di yooxu Cheikhu Tidiane ngay jaddeeg di dañoo soxla lool. wax leen nit ñi yàlla delloo leen ci yàlla wax leen lan mooy taxawaayu tariqa cheikh billahi wal kitaab bi tariqa cheikh ku ko yor di ko jëfandikoo ba pare féex am jot xamoo tariqa cheikh mooy liñ la yan xamoo nga dëkk ci ronu jàkk ñuy nodd nga lànk nekk ca la nga ne te bu ñu la yooxu woon ni la sëb sëriñ a ngi ñëw nga wàcc fa la nga doon def da wuti ko te ki ngay dawal yàllaa ko bind. wuti leen jàkka yi di bokk ci mbooloo ci sàppe yi di ko def ci géew wasifa yi bala ngeen a dem juma jàkka rek juma jot ngeen sañse dem ci juma ji dafa ni yéen a ci ne bala ngeen a dem ci géew wasifa yi ñu invité leen xadra populaire ngeen daw dem dafa ni yéen a ci ne wékk seen kurus dafa ni ñu naan la taalibe cheikh ngay kolon-kolon yi taalibe cheikh dafa jar jël kurus def ci sa baat wala sa loxo jaru ko werdal rek werdal rek dañ laa bàcciloo bàccal ba ëllëg rek jaru ko ay li ma def baax naag maa fi gën lii ak maa fi nangam ku la wax yaa fi gën le waaw da nga koo xam xam nga sax yow ndax sa bos nangu nañ koo la déet yow dañ laa jox benn nombre jox la ko ni lay deel bàcc waxuñu la cër ba léegi tariqa cheikh ba léegi waxuñu lan lañ ci wut moom daal jox nañu seen ñetti téeméer lii dee leen dóor suba dee leen dóor ngoon wala déet nga nekk ci ngar-ngari rek di aj tariqa bi jël tariqa bi booba moo lay wan ni la kii joxe tariqa bi dafa joxewul charte yi xanaa xamoo ni ku la jox tariqa bi te joxu la charte yi rek ba yow nga xam ni joxu la dara tariqa bi kenn amul droit joxe ko te joxu la charte mooy condition yi parce que booy dugg ci benn entreprise dafa am contrat de travail bu leen di lié boo liiree contrat bi ba pare nag boo d'accord yi nga signé tariqa bi kenn waru ko dugg te joxuñu la charte yi ba nga d'accord ñu soog laa may bokk na ci charte yi doo ko ñaan aj ñàkk aj boobu moo tax ñu ni la boo mënul jawharatul kamal na nga ko remplacer ñaar fukki peru salaatul fatih ba keroog nga koy mën waxuñu nag nga tëdd ca rek nag fàtte jàngi jawhara yomb rek nga tëdd ca déedéet ñàkk aj bee tax parce que boo ko ajee rek dog ci tariqa bi waaw doo ko ñaan aj ko de bokkul ci charte yi koo dégg mu naan la tariqa bi ma gën a sama ñaari wayjur dog na ci tariqa cheikh ñaari wayjur la jiital tariqa cheikh diine ji la jiital ku dul julli doo amee njàpp boo dégg ñu naan ay boo mënee sañse ñu naan xanaa taalibe cheikh nga man leen sañse bi dafa nekk ci basin yi nekk du basin yi moo tax ñuy wax sañse de déedéet basin yi xamoo koy defar déedéet xamoo ko de tubaab yi xam nga lu ñu koy doyee ay rideau ak i darab ñun ñu koy sol ak ay nàpp ñun ñu koy sañsee mais ñun li ñuy sañsee rideau la affaire bi nekkul ci basin yi taalibe cheikh pour ñu xam ni yow ci taalibe cheikh dëgg nga sañse nga wa bayna ayni kullihim yaa saaxi muhammadu rasulullahi makaarimal axlaq boo ca nekkee dëgg pour ñu xam ni kii taalibe cheikh la sox mam Maodo nee na walaysa tazayyu subhatin yu'tabaru bal ittibaau mashuyuxu axbaru nee na jarul jël kurus dóor ci sa loxo wala ci sa baat pour ñu xam ni ci nga bokk jarul sañse mbubb yu rafet pour ñu xam ni ci nga bokk ñu ni ko lu xew mu ni fexeel ba bul ñàkk njàpp fu ñu la fekk del am njàpp tax ba fekk amoo ngànt foo toll del am njàpp doo faat waxtu di julli ci mbooloo boo amul ngànt ñu ni ko ak ban mu ni fexe bay jug fajar
mooy le quart balaa fajara jot mu fekk la nga jóg yeesal sa njàpp julli ñaari ràkk alquran loo ca mën jàngal même bu dee li ngay jullee jàngal jëlal sa kurus di rëkk ba fajar jot nga ànd ak fajar gi boo paree daw wuti loo am sa njaboot bul yéene kenn lu bon koo gis yéene ko lu baax loo dégg ci nit lu bon nëbbal loo dégg ci lu rafet génneel bu nit nekkee ci problème nga seeti ko nee na su boobaa nag bokk nga waaye toog ci plateau yi di ñu bëgg a rey Cheikhu Tidiane nag di yooxoog affaire bi nekkul foofu de toog ci plateau yii wala dugg ci tànt yi ñoom genre saam yi di yooxu Cheikhu Tidiane ngay jaddeeg di dañoo soxla lool wax leen nit ñi yàlla delloo leen ci yàlla wax leen lan mooy taxawaayu tariqa cheikh billahi wal kitaab bi tariqa cheikh ku ko yor di ko jëfandikoo ba pare féex am jot xamoo tariqa cheikh mooy liñ la yan xamoo billahi gis nga daaj benn plaque def ci ay puso ni la fee nga jëm te par force ci kaw puso yi ngay jaar tariqa cheikh a gën a saf moo gën a saf de gaa yi xamuñu luy tariqa cheikh ala maratun minha min annaari fidyatun wa mawtun ala alislaami fii daaka yursamu salaatul fatih du ay caaxaan istixfaar du ay caaxaan laa ilaha illallah du ay caaxaan tur yépp boo ci wàññi lettre bi benn lettre boo ko ci wàññee tur ba manqué ba mu des tur yàlla boobu ñuy wax allahu boo xoolee commencement ak tëju kaamil bi tur yàllaa ko ubbi moo ko tëj di maa la ko wax baa xam nga ni falaxeeg naase doo ci gis tur yàlla di déedéet lu dul benn mooy ban maliki naasi ak rabbu naasi xoolal yàlla kenn du moom qul huwallahu ahad bi muy ñëw ci yonent bi aaye yépp ak saar yépp benn bu ci nekk buy ñëw melum Seydina Jibril la koy indi ba mu des qul huwallahu ahad qul huwallahu ahad rek moom la wàcce muy wàcc mu boole ko juróom-ñaar fukki junni malaayika pour ñu gunge ko mu wàcce qul huwallahu ahad bu ñeenti aaya qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad moo tax bi ko saxaaba yi di yéem ñoom Seydina Aboubacar ak Seydina Omar yonent bi dem leen jarul yéem mi ngi ci seen jëy gis nga yàlla qul huwa allahu gis nga allahu baatu allahu ñeenti xaraf la liif laam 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 hal sa xeer mooy allahu muy 66 wala déet liif laam laam ñaari laam 30 la ñaari 30 60 la hakabeer di 5 liif di benn muy 66 boo boolee 6 ak 6 muy 12 boo jëlee 1 ak 2 muy 3 moo tax allahu boo dindee benn liif gi mu des lillahi mulku samawati wal ard nga dindi benn lam mu des lahu ma fi samawati wal ard nga dindi mu des huwa al hayyul qayyum moo tax du fo laa ilaha illallah boo ko boolee 24 xaraf la laa ilaha illallahu muhammadu rasulullah 24 lettres la boo ko waxee ci bés bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñu sàmm la 24 heures de temps du caaxaan
fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana gaffaaran su amee ba pare yursilu samaa alaykum midraaran wa yumdidkum wa baniina wa yaj'al lakum anhaaran maa lakum laa tarjuuna lillaahi waqaaran. waaw yooyu yëpp nga am bokk yi yàlla nañ fekke waat ndëgë ni déwén. الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواهبين سيد الحمد الحمد لله الحمد لله رب الواهبين